بهم أرتجي من مالك نصر على سوي شركي بتسليسي حين تجور sëriñ bi mi ngi leen di nuyu di ko doore ci les représentants yi nga xam ne ñoo wax léegi di ki nga xam ne moo fi toogal Sénégal ci ñoom ak ki nga xam ne moo fi toog lu jot di ci teg nag mboolem ñi nga xam ne mooy kilifa yi teew di ay doomam ay taalibe ak ñi nga xam ne ñoo taxaw bu jot bis bi am di doolee sant sëriñ Sam Mbaye ñi nga xam ne moo fi nekkoon boobu ba léegi di leeral li nga xam ne moom lu tax bés yi jóg moom delloo di ñi ci li nga xam ne mooy yàlla ak yonentam ginnaaw loolu nag sëñ bi waxam moom daanaka lu ci nekk rek baax mooy doon ndax lii ñu def fii ni ko ñu waxe nekk na loo xam ne tuutiwul ci kenn tuutiwul ci islam tuutiwul ci affaire tamit ndax defe naa ne nekkuñu fi wante xam ne Nations Unies bariwul lu ñu ciy waxee islam kon loolu suñ ko fi defee ndamul islam yëpp la bu yàlla defee nañu jaare ko ci Cheikh Ahmadou Bamba jaare ko ci africain yi kooku lu ndam beneen la loolu rek li mu tegtale nag dafa bari ndax islam ku ko wax koo xam ak nit ku ñuul ku leen xam ne naka jëkk ci histoire mosuñu yàq ci dara wante nag dafa am rek ci féeti boo xam ne te islam sosoo ba léegi liñ ci war a gën a jàpp mooy jàmmoo ak nangoo nekk ci li war a nekk te loolu mooy li nga xam ne moom la Cheikh moom am fedd gën koo yokk gën koo leeral ci ñi nga xam ne fa la féete kon li ci am solo rek mooy bés bi nga xam ne mooy ñaar fukki fan juróom-ñett dañ di ko baaxoo ci ko def dafa tombé ak li ñuy wax ne ba ñu génnee Cheikh Ahmadou Bamba ba léegi mat na téeméeri at wala sax téeméeri at ak ñett ndax lu ci nekk lu wér la ndax dafa di atum weer yi ak atum jant bi dañuy yorawan ci téeméeri at ñu nekk ñetti at moo tax bi suñu borom di nekk ni ci asxaabul kahf wala bi soo fi kahfi salaasiina siniin wasdaaduu tis'an maanaam ci téeméeri at yu nekk dafay am ñetti at yu ci tege juróom-ñeenti at kon téeméeri at yu nekk ñetti at daf yi tege wante loolu yëpp te tëlewul ne tàmbali lu jëm ci du dul rek gën a war a góorgóorlu ndax si amul baax bu fekkee bañ ko fi jëlee ba léegi toll na ci téeméeri at te lépp ñu mënoon ko def ci sonn kon ñun ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi mu loolu la fi sos ba léegi bu ñu toogee ba léegi téeméeri at yooyu mat warut a tegtale ni ab tàmbali dugg ci àdduna wante tàmbali góorgóorluwaat la tàmbali jéem a xamaat li nga xam ne moo taxoon mu doon sonn ko sonn boobu woon ba tax na kon yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk sëñ bi nee na di def lii nga xam ne ak mu jëm ngeen fettali ne li nga xam ne moo taxoon Cheikh Ahmadou Bamba di jóg ak di sonn mooy fu ngeen mën nekk ngeen mën fàtte li nga xam ne moo ñu ndox lu jóg ndax def naa ne bàyyi na ñoo xam ne bu ñu liggéey fii am na lu ñuy xalaat wala am na leneen lu ñuy xalaat lu dul jéem a nekk ci li nga xam ne moo foofu teg la nga xam ne moom lañu bàyyi woon kon bu leen yàlla dimbalee ba yéen ñëpp ngeen nekk fii bu ngeen fi essayé leneen di gën a litteel mooy ngeen di gën a fàttaliku li leen taxoon a jóg gën a nekk ci li nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba sasoon loolu mooy li nga xam ne moom la gën a am solo kon sëñ bi neen ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen xamal ne mbir yi du mbir moo xam ne képp koo xam ne ku nekk Cheikh Ahmadou Bamba la dangaa war a am aw sas ndax koo xam ne li mu am ñëpp ak li mu def lépp ci diine la ko def foo nekk dañ faa war a nekk koo xam ne ku ñuy war di ràññale ci diine ndax moom mosul xalaat wala mos def lenn loo xam ne génne na ko ci diine islam ci la am dem am yëpp kon yéen lii woon nag ndax fii ngeen fi ñëwee nekk fi te li ngeen ci xalaat ak li ngeen def yëpp ngeen boole ci seen mbiru diine loolu mooy bëgg-bëgg si am kon yàlla na leen yàlla saxal te lu te mu ngi leen di gën a soññ bu baax di leen gën a góorgóorlu te jàpp seen bopp ci li ngeen liggéey ndax bu fekkee da ngaa ñëw ci réew moo xam ne
l'islam wala la nga xam ne moom nga bàyyi woon la ngay fekk ci bokkul ak loolu wala la ci ëpp nekku ko kon te taxul nga fàtte loolu kooku xam na bu baax ne li leen taxoon na jóg xam ngeen bu baax dañoo toll jamono bu métti nag ndax l'islam dafa nekk loo xam ne dafa yàgg bari jafe-jafe ginnaaw dafa bari yàgg bari jafe-jafe yéen activité mi ngeen yàgg bari ay jafe-jafe ci ay néew doole ci ak ci aw ci lépp kon bu leen yàlla indee te yàlla saxal leen ci am te teg leen ci yoon boo xam ne fekk wàccu leen ko jafe-jafe yooyu mën na gën a bu jëm kanam kon loolu tamit ndamul ci ñu leen ci soñ bu baax di leen ñaanal bu baax di leen xam ne yéen kilifa yëpp tamit seen wax yëpp rafet na ndax kilifa tamit bu fekkente ne dañ koo teg ci barab la ko tax ñu teg ko fa mooy lu fa ne rek mu xam na mu def ginnaaw xam ngeen ko kenn ki ne wax ci wax protési bi nekk ñu leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yéen képp koo xam ne ñëw nga fi li nga xam ne moom la nga bëgg yàlla ko yàlla defal yéen ñi nga xam ne ngeen gën a jàpp lii te teg ko ci la diine teg ko ci la l'islam dara bañ ko ci génn ndax l'islam lu mu bari bari ay jafe-jafe ni la koy defal mooy ña nga xam ne ñoo nekk ci biir waaye l'islam ci boppam dara lu jafe ak dara lu ñaaw ak dara luy ñagas ne daf ko mu ci la ko cay def mooy ña nga xam ne ñoo nekk ci biir gannaaw yàlla dimbale leen bi yéen ñi ne ci biir ngeen xam la tax loola kon yàlla leen ci yàlla saxal ci leen sax ci bu baax wax ji def naa ne dina jafe ndax pour wax ci sëñ bi dina jafe loolu suñu waxee bopp rek xëy na ñu mën leen gën sax waaye baat bi sëñ bi wax dafa boo ko guddalee xëy na nga wax ci loo xam ne du bokkut la nga xam ne moo koy gënal wala la nga xam ne dana dëppoo la mu wax kon nag moo ngi leen di balu àq di leen ñaan yàlla yëpp ngeen jàll ci lii te sax ci te yàlla defal leen ci dem kàddu Cheikh Amadou Bamba asalaamaaleykum wa rahmatulah. mbokki taalibe yi ngeen baal ma dañ ma sant mu xamal leen ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ànd ak sëñ bi ak Cheikh Modou Moussa Mbacké bi ci États-Unis d'Amérique بلغنا يا العلماء والأولياء من لا يزال أخوتي وحوليا خفينتي فقد خزائن الكرام ولتقود أبدا خير المرام خفينتي فقد خزائن الكرام ولتقود أبدا خير المرام علم درايات مساسة الوجه عند الكل مبتسما شيخ مرتضى علم درايات